من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñuy seetaan ci Kër Niang TV am nañu mbégte bu baax nuyu leen gërëm leen ziar leen bu baax a baax am mbégte bu baax ñu ànd ak yéen ci émission yi nga xamante ni ñu ngi koy faral di amal ci kër gi di Kër Niang TV tey nag ñu ngeen ko gisee ñu ngi fii nga xamante ni moom moo di barabu Cheikh Ahmadou Fadima Niang ngeen gis ko nii ñu fekk kilifa yi jàng ba noppi waaw muy ajuma ku nekk ñu fi amal njàngum alquran ci njiital Serigne Cheikh naa ne dinañ ci ñëw ci biir waxtaan ci lu mu gën a yaatoo tey jii nag ñu Kër Niang TV wax dëgg yàlla daa nekk télé boo xam comme télé Serigne Fadima la ñu commencé woon liggéey bi depuis que xaw naa yàgg tuuti yàlla def na bi ñu ñëwee ba ci deuxième phase bi mooy que ni ak ubbiwaat gën a xar kanam gu bees tax na ñu ne dañuy ñëw doore liggéey bi fii ci barabu Serigne Fadima bi rawatina ci njàng mi suñu Cheikh naa ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant ci nangul gi ñu nangul waxtaan wi balaa loolu ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi nga xamante ni ñoo ñu seetaan ci internet bi incha allah rabbi ñu def si waxtaan bi. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. bismillaahi rahmaani rahiim. assalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen ñu seetaan Kër Niang TV boo leen fu ñu nekk te duñu gis te jiital ci nuyoo bi sëñ Bara Niang fi nekkal sëñ Modou Fadima di ñaan yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ak njaboot gi ci ginnaawam yëpp yàggal sëñ Mountakha Mbacké général de Mouride maa ngi nuyoo ci fii ñu toog ci Kër Niang fii ci barabu sëñ Modou Fadima ñi nga xam ne daa fi bokkal toogandoo te nga xam ne ñun ak seen i waajur ñoo fi bokkoon nekk ci kaay bi sëñ Jiidi Niang moom sëñ Cheikh Ndiobo Niang teew na fi sëñ Matar Niang nii sama ginnaaw teew na fi sëñ dëkk si di taali bi ci kër gi ñu ngi nuyoo sëñ Jiidi sëñ Talla Niang ak sëñ Fallou Niang sëñ dëkk sëñ Fallou sëñ Xaas Niang ñoom ñëpp teew nañ fi sëñ Cheikhouna ñoo ko Bachir ñu fa ñëpp ñu fi ñëw di jàpp ci kaay bi ak taalibe yi nga xam ne dañoo ay soppi lañ ak ay taalibe di fi ñëw yow ñu ngi lay nuyu bu baax ndax lii nga def yaatal la te lu am solo la ndax am na ñu bëgg a xam te xamaguñ ñu déglu ñu lañ ci mën a wax ci ñu xam ñu wax ko jërëjëf sëñ Cheikh naa waaw maaleykum salaam wa rahmatulah ci nuyu bu am solo boobu sëñ Cheikh naa ni nga ko waxee rek Kër Niang TV dama nekk télé boo xamante ni dëgg la nit ñi dañu koy faral di wax xam naa nga mbaal ñu rek ñu profité ci occasion pour leeralaay loolu que ni ñun duñu télé maanaam moderne ñun télé diine yi l'islam ci la ñu tënk ndax li Serigne Modou Fadima moom la ñuy liggéeyal ci télé bi Serigne Modou Fadima diine ak l'islam ci la mooy léppam kon ñun bu ñëwee di jàllale ay musique wala ay yeneen yu demee noonu ñun boobaa dañuy wàcc liggéey moo tax bu képp ki nga xamante ni yaa ngi ñuy wax ka ni da ngeen a war a wane lii da ngeen a war a wane la da ngeen a war a déedéet ñun wax dëgg yàlla du ñu wane lenn loo xamante ni day dëppoo ak diine lépp lu ñu wane tamit day fekk l'islam nangu ko kon première phase bi jàll na ñu ngi ci deuxième phase Kër Niang TV ubbi xar kanam gu bees gis ngeen matériel yi nga xam ne yëpp yàlla cërale nañu ko ba ñu doog di door xawoon naa am ay gàllankoor trop waaye nekk ci lu baax rek mu am solo tax na ba tey jii ñu ngi ñëw fii ci barabu Serigne Fadima ko ba xam ni ma la koy faral di wax góor gi ubbi na tey wala ubbiwul ngir ñu mën koo ci suñu soxla ngir liñ bëgg ci télé mu mënal ñu ko suñu soxna luy jëm ci wàllum kaamil bi yow yaa ko taxawal laataa nga koy taxawe am na kilifa yu ko taxawoon dañ ci ñëw ci biir waxtaan ci ni mu gën a yaatoo waaye dama bëgg rek nga dellusiwaatal ma ci cosaanu li nga xamante ni moom moo di kaamil bi nga xam si moom lañu jàng fii ci barabu Serigne Modou Fadima te ban ko tàmbalee def ba léegi muy yàgg lool waaw kay loolu boo ma ci laajee daa ci kontaan te lu ma fekk la ndax ni ko noonu sos yaakaar naa maa ci gënoon doon gone ndax boobu ñu ngi ko sosee woon bu dul 86 di 87 ci jamono sëñ Modou Khary Niang moo woon bàyyi ci sama waajur ne ko samaam sëñ Modou Fadima mbooleem ñim jamonoon teel ci sëñ Touba de kenn mënu ko ci demal nga taxawal ko kaamil par àjjuma ci suba
mu daal di koy taxawal woo sëtal yëpp it ñu di ko jàng mu yegg kilifa yu bare bare ñu taxawee ko muy dox ba 2007 lañ ci dolli bu tàkkusaan ci ngoon ñun gone yi ñoo ko ci dolli man ak suñu si wax naa ñang ba moom suñu maam xaali ak sëñ Matar ñang mi booba léegi booba mi ngi dox waaw 89 googee nag biñ ko taxawalee kilifa yu bari doon nañ ci ñëw demi sëñ As mi moom sëñ Modou Fari doon na teew sëñ maam Thierno ñang mi doon na teew ak sëñ Xaadim ñang sëñ Cheikh Ndiobo moo daan ko tëj yàlla bisu àjjuma daaw dem daari kaay fii la daan xëy si sëñ Sidi ñang daan na teew sëñ Abdou Si ñang daan na teew ak ñi nga xam ne seeni rakk lañ ak seeni doom te loolu mokkal alxuraan ñoom ñëpp daan nañ fi teew ñoom ñi nga xam ne daan nañ fi teew nag maa ngi leen ñaanal yàlla yokk leen te may leen wér ak wérle ba liñ bëgg a liggéey sëñ Modou Fall ñu liggéey ñi nga xam ne tamit jiitu nañ yàlla jéggal leen te yoon li saa bu ñu jàngi kaayam bi rek seen yoon fekk leen ndax ñooñee buñ ko taxawutoon du agsi ba ci ñun ndax mën naa ne booba ñu koy taxawal su ma fàttali ko àgguma Yaasin maa ngi diggante ba yaa xam ne Yaasin diggante boobu ci téere suuf nga xam ne wàccagu te booba lañ ci nekkoon nag ma xëy see maay lal der yi su ma lalee der yi ay der ngeen daan lal ay der suñ la lay doy ba noppi jànkaay ba noppi maam Bousso si la yaay suñ Cheikh Bousso mooy tàngal café indil yi ak mburu baa ceer nooy dagg mburu suñ Sidi ñang mi mooy xel maa koy séddale ndeysaan ci suba teel gi ci suba teel gi nga xam ne boobu courant amu ko fi sax ay 8 heures 9 heures la ñuy tàmbali waaw ca loola lañ ne di ca ne ba agsi ci nii mu soppi ko nii waaw dama dem ba ñooñu di jiit par kenn ñu def seen jot moyetu leen ko ñuy dema dem ba bàyyi ceeram bi newoon rek dama dem ba xaw a dëgër maa mag ci waa këram gën ma cee soññ dañ ma cee xirtam xamal man lii liggéey la boo xam ne yow moom da nga ciy jàpp te doo wuti li nga bëgg lépp bàyyi ko sa borom te loolu laa jàpp waaw ba bis ba mu génn àdduna ba bis ba àjjuma waaw ma caabi ne ma liggéeyu sa maam bi dee ko taxaw na ko ni ma ko doon taxawoo ma daal cay nekk ba yàlla dogalee mën a jë sëñ Cheikh mi si doon xel si Modou Fall moom it jox ma ci ndigal na ma na ko sa bàyyi daan taxawoo fa mu daan jaaral lu fa mën di ñëw na nga ko jaaral lool ba mu jógee boobaat sëñ Baara ñu ngi foofu la aw ñun ñu nekk xam ne daal doon na loo xam ne kaay bi booy seet ñeent fukki atam lay mat ñun at ba ñu taxawalee kaamil ba léegi waaw mooy seet sëñ Modou Khari fi la ko bàyyi 89 la fi jógee kon loo ci dolli rek ak at yem fekke moom waaw kenn day daal di bëgg a mat day daal di bëgg a mat ci bi ñu tàmbalee kaamil ba léegi aha mu nekk lu am solo ndax mën nga ñëw desuwaatal tuuti ci wàllum histoire ci sëñ Modou Fall ci li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu depuis que ba mu tëddee fii ci barab ba léegi ndax tax dañuy faral dégg que ni moom moo joxe woon ndigal que ni bu wàññeekoo bu génnee wuy jee boromam nañu ko denc fii ci barab bi ndax mën nga ñëw desuwaat ci histoire boobu ngir ñu mën ci am ñaar laata waaw ma ne lépp lu ma ci wax rek maa ngi ko jëlee ci Baye te soxna Njóoba mooy waajuram doomu sëñ Modou Fadiama dëgg la sëñ Njaga ñang it da doon tërbiye sëñ Modou Fadiama nekkoon ak moom rek nag boo xoolee ci ñi fi doon tërbiye moom fi denc doom yi sëñ Modou Fadiama léegi nag ci biir loolu sëñ Modou Fadiama moom waxoon na sëñ Njaga ñang loolu Baye Ali Ndiaye Baye Pape Ndiaye moom ko wax mu ne ko su ma fi jógee Njaga nag ma wattul sama xabru bi mu daal di koy yor di ko wattu ba yàgg ci lool sax nit génne àdduna lañ koy def bàyyi ci kon jógee fi mu nekk suñu kaw waaw si loo ma laaj mooy jëm ci wàllum suñu fayam émission moom dafa spontané daanaka waxtaanu fii la amul jafe-jafe waaw loolu daa ci sawar wax bisimilah ndax sama baay nee na ma ndénkaan yi mu digle woon sëñ Modou Fadiama fii dëkkoon ci ginnaaw tabax fal daan xëyee di jullee si fii bu daan ñëwit ci guy gu ndaw gii nee na dafa aas ma ci la daan ñëw moom suñu fayam waaw fa la daan noppaloo bu noppaloo ba noppi bisimilah bu noppaloo ba noppi daal di ñëw fii di fi jaamoo borom fi la daan jaamoo borom dam demee ba nga xam ne dogaloo yàlla baa ngi agsi ci moom demee ba dogaloo yàlla bi agsi ci moom waaw yi wax sëñ Moussa ne ko sa alxuraan bi naa koy dégg ba sama yàpp yaram tàgg sama róob su ma noppee nag bu ma kenn laal ku ne sëñ Daam Abdourahmane Lo ak sëñ Mbàkke Buso wér la
nañ ma taxaw sàngi ma juróom-ñaari càngaay denc ma fii waaw suñ mbàkk bu sa nga jullee ko ñoo ko taxaw jàng sànge ko juróom-ñaari càngaay def ko fii bañ ci sàngee juróom benn yi sax def sa benn ba mu desee ñu jaaxle fu ñu koy jëlee ndax jamono yooyu yàgg na ndax 23 la booy seet tëdd na si kon téeméeri at waaw 23 googee nag ci la génn góor ñëwee bu ñu wax Ahmadou Samb ñu ngi ko denc ci penku mooy yaay Aïda Samb mi nekk ak bàjjen di xam ne moo indi perkal fekk la ko daan siyaare pour ñu mottali ko da ko daan siyaare si waaw yëgatoon li xew bi mu ñëwee ñu ne ko loo yor mu ne perkal mu ne indi ñu laa jël perkal ba mottaleeg juróom-ñaar càngaay yi daal di koy denc fii mu noppee wax ak yéen teewul ba mën ngeen dimbali waaw boobu ba léegi boo seetee nit ñaa ngi jógee fu ne ñëw di fi sàkku ndimbal suñu borom bi leen ko defal kon moom wàllu yu kaamil la woo xam ne ñi ko xam dëgg-dëgg nee nañ bokk na ca góori Badar waaw ñu nekkoon xare Badar àndoon na yónni waaw ànd ak ñoom ci la bokkaat dellu si fii di liggéey sëñ est-ce que waaw moom loolu mooy histoire dañ ko defee fii ci barab ju ne fajoo na fi ci biir wàllum aaju jooju sax ci lay ñëw ndax dañuy gis que ni mbooloo mu bari dañ fi faral di ñëw di ñaan si seen soxla ci biir barab bi waaye gannaaw mbooloo moom ay kilifa yoo xam ne si nii ci yoonu murid leen nekk ñeen sax ci njabootu sëriñ bi leen bokk dañ fi ñëw xaaju guddi ñaan si seen soxla lan nga ñu mën a leeral ci yooyu nga xam ne si ni mi ngi ci faral di am ci biir barab bi yow mi nga xam si ne ayoo barab waaw kay xam nga barab bi kenn ku ne dafi ñëw comme kilifa yooyu nga xam ne ñoom bokk ci sëñ bi di fi ñëw man na gis da yëma cee kenn waaye nag dana wér na dañ fi ñëw ndax guddi la ñuy ñëw day fekk ñu tëdd xam naa day ñëw ubbi bunt bi dugg siyaare wax nañ ma ci kilifa yu bari yoo xam ne ña leen teg bët jël mooy tudd seen tur ñoo ko wax ñëw nañ fii sàkku seen i aajo waaw am na ci boo xam ne sax sàkku yaakaar naa toog na ko li sëñ Tuubaa surtout sëñ Tuubaa waaw ñëw na fii ci sëñ Modou Faye kenn ku ne ñëw na laay waat di ñëw na fii sëñ daal yow ko ci yebal waaw moom ñëwee booba mi ngi dajeeg PS yaakaar naa at moom la ko daal muy 2000 waaw bu ñëwee ba ca pandaw ji Macky Sall mi nekkoon na moom it ñëw na fii 2012 ba mu fi ñëwee fekk na Baye Moussa Gueye wonoon bu tëj barab xaaral Macky Sall mi ngi ñëw ma xaar sëñ bi ñu ñëw ma Baye Cheikh mu loolu di sa laan ba Macky Sall dugg ci biir ba génnaat ma ne ko da nga yor barab da nga yor réew ginnaaw ñëw nga si mën faa da nga yor réew yaakaar naa seet dafay yor réew ba fii ñu toll waaw ba fii ñu toll xëy na kon message la ci kii nga xam ne seen ñi politique yi nga xam ne jamono ji ñi ngi bëgg a xëccoo li nga xam ne moom moo di réew mi mu mel ni kon ci wàllum ñaan sëñ Modou Faye ma suñu borom daf ko ci may waaye nit noonu tamit ba tey mi ngi làqu na ci biir suuf waaye teewul nit ñaa ngi ñëw di ñaan seen soxla ci biir barab bi ndax mën nga ñoo leeral ci wàllum histoire boobu nga xam ne si ni ñu ngi koy nettal que ni sëriñ bi daf ko waxoon ni ko wàcc naa la ci lépp ba mu des nga di ma ñaanal ndax mën nga ñu ñëwaat ci loolu bu fekkee ni mën nañ ci am lu gën a waaw loolu sama baay nettali na ko nee na maanaam suñ tubaab moo ko bind ci bataaxel ne ko wàcc naa la ci lépp ba mu des ko di ma ñaanal mu laa ne ko kat Mbàkke kon koor yeeg julli yi defaan nañ ko addi kon coori gàttaay yi wàcc na waaw daan ne jël leen sama garab yi ñu ma takkal fu nit di walandoo yi fi ñu dëbbee waaw mooy fi ñu bojjee dugub ak fa ñu rootee ngeen taf ko fi ba ngeen xam ne bii garaat man rek ko am sëñ Tuubaa loolu moom sama baay wax na ko te mu wér waaw ndax at yi bu ji bàyyi cëram daan xëy di wax ak man sëñ Modou Faye moom ci alxamis ba ngoon lépp ci sëñ Modou Faye waaw kon moom mel na ni yàgg naa faj xaaju ndax ku sëñ Tuubaa dem ba tànn la la wàcc naa la ci lépp ba mu des nga di ma ñaanal kooku yàgg naa fajaaju waaye sëñ Tuubaa moo mel na mu bëgg a dimbale da lay leeral ba ñëpp seen ndax moom géej li goo xam ne kenn ku ne fa nga naa ne foog nga ne yow rek fa naa moom moo feese noonu moom yàlla nag mooy duyee noonu sëñ Tuubaa moo ko waajale noonu rek waaw sëñ Tuubaa yàlla ko waajale noonu ba ku laal ci moom rek masha Allah damay wax ne gis nga sëñ Modou Faye fii mu tëdd waaw di téeméer at te boobu ba léegi amoon na ñu bokkaloon sëñ Tuubaa amoon na ñu bokkaloon sëñ Bara Xujja laa bëgg a wax ana ñooña li mu am moom nii muy mbooloo mu topp ci ginnaaw ak biddiw bi fu mu tiim ñëwee ko saalu mu ne ko fay dem àjjana bu ëllëgee yow laa koy laaj loolu yaakaar naa moom caat la ci kër sëñ Bara Xujja waaye moom donc moom suñu Modou Faye comme moom mooy caatu suñu Bara Xujja waaw mooy caatu suñu Bara Xujja waaye moom rek moo fi am cër boobu te cër boobu boo koy xool lu rëy la penc mu toll nii ci biir Touba mu yàgg fi lool
moom rek ko am. rawatina kan mu njëkk a génn àdduna ki nga xamante ni moo di sëriñ bi loolu lépp ay signe la ci nii ab liggéeyam xas nañ ko samp ba pare waaye fu mu jaar day war way di continuer ci lu jëm ci wàllum sëriñ Modou Fayam ak ki nga xamante ni moo di sëriñ bi seenu waxtaan wala sax bu fekkee dama ko mën a waxee que ni seenu gisee bu njëkk lu jëm ci wàllum woote di ko sëñ bi woo ngir mu ñëw ci yoonu mooy ndax loolu mën ngeen ci dégg si waxtaan. waaw li ma ci ñëwee mooy sëñ Modou Fayam moom Jolof la ci saanu Jolof waaw Jolof mooy fii ci penku ci penku Jolof lañ daan ak Jolof dañ daan def ñoom bu wóor yi xare dañ leen di yóbbaale ñoom sëñ daara yi di leen xareloo noppee di leen may ay jaalo bi xar ci loola ñu doon wëndeeloo moo bàyyam ba ñëw fekk bàyyam nee na ko soo ma gisatul da nga dem sa kër maam sa kër sa néeg mbay muy kër sëñ Touba ñoom sëñ Baara ko waaw loolu la ko wax am na sax ñu ne dafa yoruloon sëñ Baara ko aw fas boobu sëñ Baara ko dooleem jeexal tàkk mu yor fas bi ci udd bi di ko toppatoo ba fas bi ñaar sëñ Baara ko ne xaw ma ko def lii waaye barke du ko wàcc comme léegi nag ba gisatut sëñ Baara ko na ca daara ja ci yu mel noonee ak boor yi mu ne maa ngi seet sama mbokk mi ñuy wax sëñ Touba su ma demee te sut ko Aliou dana ngeen ma gisaat su ma suti Aliou moom suñu Fayam wax na loolu la wax ay mbokk yu ñu tàgg waaw ba mu demee ci sëñ Touba nag ba gisee ak moom sëñ Touba xamal ko ne ko lu gën li ngay wut dee ngi fi mu ne ko loolu lu muy doon mu ne ko jaay mu ne ko lu may jaayantee ndax booy wax ak malaaka yi maa ngi koy dégg mu ne ko dégg ndey ñu bokk ci am mu ne kon jox naa sama bopp ca la ko waxee ne ko ma cuur la wala moo tas sa takkal mu ne ko looy cuur mu ne ko néeg buy bëgg daal nga def ni bant ci digg wala moo tas ko ba mu jax takk mu ne ko tax ma takkaat ci la sëñ Tuubaa tasee ba mu jax takk takkaat ko tërbiye ñetti at yëpp moom sëñ Modou Fayam daan taxani di bay di gor di rooti ndaa ci lañ ko gërëm duy ndaayi ba ndaayi fees bay walangaat di walangaat am ku ne ko wax sëñ Tuubaa ni ko Modou Fayam dañu am na ca ndox daa mel def leen seen mu def àll nag gën di root ba ndox yi daal yëpp fees di walangaat sëñ Tuubaa ne ko wàcc naa ko ci lépp dëkk bépp tooy naa ndox yaakaar naa ne dëkk bi toog naa ndox waaw ndox mi bari na loolu de wax dëgg yàlla mu jëm ci wàllum ba ci teen bi nga xam ne moom moo nekk fii ci gaar bi ñu sëñ Modou Fayam moom moo ko fi defoon waaw loolu ci may ciy ñëwee damay ñëw ca kaw mooy bi ko sëñ Tuubaa wàcc moom sëñ Modou Fayam waaw daa ànd nag moom Mbàkke ci Kajoor lañ dajee ànd nañ dem Mbàkke am dem fu bare bare waaye bi mu ko wàccee ba yabal ko Tuubaa nag ci la demee guy siyaare kër googu moo ko woon ba mu fanaanee xëy na fii bu mbërum yàlla mi ñëwee day xat te man du ma dëkk fi ñu naan ma jógal daal di ñëw ba ci gaar bi mu fanaan ni fii aw yoon la raay bi te bëgguma ko dagg sama pénc dem ba passé dëkk bi tuuti daal dëppaat nag ñëw dëkk si fii ci kër mi waaw daal di fii ba nub teen nag di sëñ Touba nekkee Daara Xuddoos léeg-léeg mu jógee Njaareem ñëw fi wala wëndeelu ba ñëw Touba ci la daan rootee moom sëñ Modou Fayam waaw ci teenam di yëpp sëñ Touba ci Daara Xuddoos doole nag ci la yore nga mbànd mi di dox ba si yàgg mbànd mi toj donc mbànd mi tojee nag la jël mbàndum góor mu ànd la muy Demba Gala Ndiaye moom laa gën a jox sëñ Touba ci la ko waxee ne ko wàcc naa la ci lépp mu des nga ma ñaan garaat boobu looloo ko indi garaat boobu wàcc naa ci lépp mu des nga dem ñaan ñu doon defar raay bi nag biñ ñëwee jamono sëñ Mourou Moustapha ñoo gis tepp ndox bi ñu longuree ko mu yab teen ñu daal di koy bënn tuddee ko Petit Samet mu doon ndox mu neex teen bu yaatu waaw daana def ndox buñ demee ba mu dëy ba nga xam ne ndox mi ñàkk na bu waa kër ñu root see mu amaan ndox Allah suñu njëkkaan dañ naan may leen kër ñu root ba noppi keneen doog laa ilaaha illallaah sama yaay mu root nañu ba tay nekk li mu doon muy kiimaan gu rëy muy kiimaan gu rëy ba tey sax bëggoon nañ koo bën naan moom teen bi bëggoon nañ koo bën naan waaye xam naa suuf waaw du yomba bën naan noonu loolu mooy teen bi nga xam ne sëñ Modou Fayam daal dina koy def fii ci Kër Niang ci Touba ndax muy firndeel li nga xamante ni moom mooy li Cheikh Ibrahima Diop Almasra yi wax que ni bu dul toon ak moom maru métti dana ray ñi nga xamante ni waa Touba ci xasidam googu mu ko way kon day mel ni ba day firndeel ba rek ni wàllum ndox sëñ Modou Fayam li génn ci lu ko rëy fii nga xamante ni moom mooy Touba léegi ndax nga ñu ñëwal nag ci lu jëm ci wàllum mbokk gi nga xamante ni sëñ Modou Fayam mbokkante na ko ak sëriñ bi ci maam maaram ba ni mu yegg see fii kon day mel ni sëñ Modou Fayam gannaaw ba mu bokkee ak sëñ Touba ba pare
dafa ñëw tourné jébbalu ci moom nekk ab taalibeem yaa ngi wax sànq ni ñetti at la ko tarbiyu ba sëñ bi daal di koy wàcce lan moo taxoon mag ñu njëkk ñi ñu yomboon a nangu seenum nawle bu fekkee moo leen gën a yegg ci yàlla ndax sa mbokk nga nangoo dem jébbalu ci moom mu nekk sa sëriñ loolu nekkul lu jafe ci suñu jamono ji ñu nekk ci soxna. waaw jafe na ci lool. waaye mag ñi dañoo wuteeg ndawi léegi. li ñu wutee dafa bari. waaw léeg-léeg nga gis kuy fëgg di naan ca mag ñi la waaye jegewul mag ñi ndax mag ñi dañoo bëggante woon ngir yàlla. te mag ñi dañoo déggoon digal. lu leen seen waajur yi digal dañ koy def. ndax ba mu ne ko da nga boo ma demee te gisatoo ma. waaw na nga dem sa néeg nday. waaw dégg nga loolu de. kon dem na ba gisatul sëñ Baara Xuji. te sëñ Baara Xuji wax nañ ne am na juróom-ñaari taaw yu góor. ci la jógee nag daal di dem moom xool ne sëñ Touba foofa la néeg ndayam bokk ndax moo ndayam bokk lépp. muy maam Jaara Buso maam Mor Anta Sali. mu daal di fay dem. ba mu demeet boo demee te bari xam-xam. boo toogee sëñ Touba mu lëpp xam-xam. dan la jommal ci benn baat ba nga jom. loolu day doy nga topp. bu dee da ngay am baatin. di dem ak dikk ci kaw. waaw dan la yóbbu foo xam ne wala loo xam ne da nga ci bëgg a jot ci mënoo caa jot. Allah bu boobaa da nga jébbalu sëñ Touba. da nga jébbalu te muy lu wér. waaw ndawi léegi nag adduna dañ bëgg lool. ba mënuñ ñoo dam mag ñooñu. waaye ku góorgóorlu ñu boole ci. ku góorgóorlu. ñu boole ci. kon loolu jógu fi ba tey. déedéet du fi mën a jóg. ndax sëñ Touba fekk fi Rasulullah. te dane bu doon jant bii moo koy tiim. suuf si la daan dox. daa fexe ba lu mu nekkoon mën a ci. te dem na bokk ci ahlul badar. wallaay waaw. te bi mu koy lekk doonul mag doon caa bokk. gone gu ndaw la ma yàlla baal ci say it. ndax ñaar fukki at ak juróom ci la woote. te bi mu dugg Daaru Xudoos fii xalwa. waaw ci ñeent fukki at ab lam te ahlul badar rek Rasulullah ñoo ànd ñëwam ci moom. Allah ci la ko waxee ne ko ci ñi laa bëgg a bokk mu ne ko fànn. te ahlul badar ñaari ahlul badar la nit ñi dañ ko du bàyyi xel. waaw muy nit ñi. waaw ak malaayika. waaw. malaayika yi noonu faagaagal. ay malaaka lañ. Jibril moo jiitu. nit ñi royante bi leen jiitu. mu jiital leen ci xare bi ñu gañ. ba mu demee ba xamal yàlla ne ko ñii kat buñ leen gañee lislaam fayu faw. te yàlla xam ne kii mooy waayam te bëgg naa taxawal lislaam. ci la yabale Jibril. ak ñetti téeméeri malaaka. fukk ak ñaar ak Jibril muy fukk ak ñett. ci lañ faagaagale gaay. muy yëfër yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo muy lu wér loo xam ne si kenn mënu ko naatal ndaxte bay na ci saxaaba yi wax ni daanam xeex ba ci kanam ñu gis ay nit ñu daanu te duñ xam lan moo leen daanu dañuy wax sax ne léeg-léeg saxaab koo séen rek loos ma dagg rek malaaka fa jaar am malaaka fa jaar ndeysaan daw taxaw ci suuf dëgg la li romb rek di feles ndeysaan muy lu am solo si seex naa xam naa deuxième partie bi dañ koy jagle li nga xam si moo jëm ci barab bi ak liggéey yi nga xam ne si yaa ngi ko fiy def waaye tamit ak tamit li nga xam ne si yaa ngi ko bëgg nit ñi fekk si la ci mu jëm ci wàllum liggéey bi waaye juste rek balaa ñu dugg ci loolu ñu tëj ci li nga xam ne si ni moo jëm ci wàllum kéemaan yi nga xamante ni si Modou Fahima am na ko ndax buñ doon ñëwoon ci kéemaan yi xam naa dooñu mën a waxal yëpp waaye ay yenn ci kéemaan yi yoo xamante ni rek mën nga koo baaxee mbokki taalibe yi ngir ñu mën cee jariñ. waaw kéemaan yi moom daa bari woon kéemaan ndeysaan waaw boo doon bokki ci ahlul badar waaw dañu waa def xaay Rasulullah mu duy la da nga fees yaakaar naa nga bari kii sa kéemaan dana bari lool ndax bi muy sanc fii am na gaynde yu fekkoon am na Demba Kala Njaay nii Demba Kala Njaay ne ko sëñ bi gis naa fee ñaari gaay mu ne ko bu subaa nga wan bu subaa ñoom ñaar kenn ku ne war fas mu ne ko Demba Kala nag waral fas mu war fas ndax toggoo bi daa métti dégg nga ko de waaw fii la lay sëriñ bi yomb nga ne ko kaay yóbbaale mu lànk te moom daa togg woon fas moo ko taalibe dëgg la ba mu demee woon ko gaynde yooyu la leen wax ne yéen ñi laay wax gaynde yi génn sama baaraam bi topp leen bu ma leen fa gisee ki man ba ni faatoo kay di ñëwaat bañ faatoo la fi ñaari gaynde ñëw kii tëdd ci bopp bi kii tëdd ci tànk yi bañ xëyee lañ dem ziar si xam naa waaw loolu bokk na ci ay kiimaan kiimaan mënu ko gën xam ne fii ñu toog bu gaynde ne woon salaamaaleykum foo woon fi jot waaw wax nañ ne fii am na tool bi genn rab bu sukk bu ne woon ci biir tool bi picc yi di ci dal di yàq tool bi ñu wax ko waaw mu waa ne bu subaa ngeen war ba mu ñëwee mais anak rat ga ñu ne ko géela mu ne xanaa du gii rat ga dee ci saa si ba moom ba xawee wàcc loolu def nag toog na fii ci penc bi waaw mais sëñ maam Cheikh Anta de ma nga ca Gabon di gisee sëñ bu mag am na lu mu ko digal ci man bu diggee dana ko def comme njëkkee la ko def moom maam Cheikh Anta
allah waaw loolu leer na. leer na nañ mi de wax dëgg yàlla leer na nañ Samba Laobé Ndiaye mi ñuy wax it. waaw moom la dajaloon te géej moom ba mu demee ànd ak Sëñ Tuubaa dem te géej. ci géej waaw pare aw xiif dab ko. mu ne ko Mbàkke yow de nit nga waaye man de nit laa waaye yow doo nit. man nag damaa xiif. dana ko gëmmal mu xippi yam ci ñaari bool. bii ndox bu sedd. bii ak xéwal bu xéwlu ba nopp. moom Samba ba nopp. waaw ne ko man de xaw ma dangaa ñibbeem déet. waaye xam naa ne yow Sëñ Tuubaa da nga ñibbi. dana ñibbi moom waaye su ma noo ñibbi de bu ma ñibbee. ah ki indi xéewal yii dinaa fasanteeg moom kóol. mu ne ko Ahmadou Fadia Mañang kër ña. moo ma ko fi. moo indi xéwal allah ba mu ñibbisee. la ko jox ku ñuy wax Penda Sangule Njaay. boole ko ki jàmm. amoon na fi ñaari doom la ñu fàttali Samba Laobé moom ab buur la woon fii ci Sénégal waaw mais ay jaam. ay dagg ak ay jaam yi la joxoon na ci lay waaw mënoon naa laa wax ne jaam yi nii ak nii. waaw de topp na def ay plateau la nekk si Samba Laobé Ndiaye doom amoon na fi ñaari doom. dëgg la doom amoon na ñaari doom. dëgg la dañu faat. ah toll noonu waaw xam nga loolu moom kéemtaan la te ay firnde la tamit aussi wér la. nett nañ ko ci bare bare bare. macha allah si Cheikh bu muy nekk kéemtaan yoo xam ne si wax dëgg yàlla du ñu bëgg mu gaaw a jeex dañoo bëggoon rek ngay woy di ñu ci jox ba léegi ndax mën nga ñoo dellu si ci li nga xamante ni moom mooy que ni ñu bari dañuy leeral que ni suñ bi dañuy dugg bu ni laataa dem ci tukki bi suñu fay mën a wax ngir mu xoolal ko yoon yi ndax xam nan lay demee mbir. waaw wax nañ ni sëñ Modou Faye nan la ñëw mu ko dama bëgg nga xel ma sama yoon mi dox mu ne ko waaw. ñu tëdd bu bët seeg mu fëgg. na ko ana loo gis. mu ne ko dem nga ba kenn déggati. waaw mu ne ko duggal. bu yaaree ni mu fëggaat ko ne ko ana loo gis mu ne ko nga ñëw sa baat di benn. waaw loolu leer na fi mu leer na naa ñu de wax dëgg yàlla wala ko sant Mbàkke waaye ñun ñi waaw seen baat yi benn. waaw dëgg la sëñ bi waaw nee nañ viet këram gii mos naa xëy ne dëpp jàpp. waaw benn soxna daan ne góor wala fekk moom doo nga fi ne. moom suñu faay waaw mu génn dóor ñaari per mu taw ndoxum noo ko sama bàyyi ma ko wax. allah nee na ba mu tawee ba kër gi tooy xëpp. waaw tuwale na ko yàlla ñaari at yoo xam ne balaa julli def ñaari rakk jullee teg ci ñaari rakk. soxna soos lu mu doon kii moom. lu mu doon yooxu noonu. ci boobu kër gee doon jàpp. kër gee doon tàkk. waaw te fekk dong yëpp dem nañ ci àll ba. allah ñii dañuy taxaw nit ñi ruuj xeet yooyu rek. waaw tàngoor wu métti woo rek. waaye noonu la ko fayee ci per. ci kurusam. waaw nga xam ne ña ngeen ñu kon war nañoo foog. di ci ñaan. waaw bari na ci nag wax dëgg yàlla tey jii rek maa ngi doon waxtaan ak kenn ci kilifa yi mu ni ma sëñ Modou Faye ma ku takk ci moom ak foo ci mën di takkee boo gëmee ni am na lu la yàlla may boo ñaanee suñu borom dana ko nangu. ndax loolu daa bokkoon ci li nga xamante ni moom la ko Sëriñ Tuubaa jagleel mu jëm ci wàllum ñaan ak lu jëm ci wàllum faj aajo léegi sëñ Cheikh damaa xamul nag ba xam am nga loo bëgg a dolli waat ci kéemtaan yi wala benn histoire boo xam bëgg nga ko partage ak taaliba yi ngir ñu mën cee jariñoowaat laataa ñuy dugg na ci li nga xamante ni moom moo di wàllum waxtaanu barab bi ak li nga sàkku yëpp ñu war ko cee amal incha allah. waaw kéemtaan yi moom du jeex. du jeex waaw. waaw moom daal am na yoo xam ne sax nag doo ko mën a. doo ko mënees ko wax ci télé bi. waaw dëgg la macha allah sëñ Cheikh léegi barab bi yow yaa ko yor ñaata at nii yow yaa yor barab bi mu nekk si cëggalu guy. waaw kay loolu dana ci sawar a waxtaan. ndax booy xool. mën naa ne bi may am 10 ans laa fi ànd ak Baye Thiam. fukki at. waaw lay ànd ak Baye Thiam mooy tijjidoo di ma tëjloo maa fi nekk. moo fajaree suuru màggal yi maa koy tijji nit ñi siyaare ba ngoon ma dajale wecc bi dem yit ko. ci mu laa di koy téye. dama fanaanul Thiès. bu fajaree mu yaar ma ñëw si. te loola lañ dox di ca dox ba bis bi ñuy faatu. bis bi Baye Thiam di gën a. fekk alxames ci guddi ba si tey jii. dama teel caabi yi liggéey ci sama. waaw ba mu xëyee mu yee ma sama néeg ma ubbi mu jox ma caabi yi. ma jiitu ma ci barab. daal di ñëw dugg ci barab bi saare mënut a jóg wax nañ ne moo duggee ci caabi yi sax ku may lox mu gëm. waaw ba mu jógee daal di toog. di jànkaay ba noppi mu daal di jóg doxantu tuuti. waaye kanam gi sensé ne ma tëjal. ma tëj mu génnaat buntu bi ne ma tëjal. ma tëj mun ma denc caabi balaa dem caabi ñu daal dem kër ga mu julli ba ñëw daal xam na dama woo di wax ak man nii muy waxee. waaw ba faatu. waaw dañuy demee neen ma dox ba jotuma ni ma ñëw daal di wax ak man daal di faatu
muy 2012 ca feebar. jamono jooju nag ci laa jëlee man caabi ci 2012. 2013. ba léegi yaakaar naa mën na fukki at. yoo xam ne maa ngi ko ànd ak sama mbokk yi sama ginnaaw. fukki at ak ñaar. waaw. di ci taxaw. di taxaw kaay mi suba yi ak ngoon. waaw muy maam Serigne Niang yi. ak seen jiiri ña seen jiiri moom seen waaw bu ñuy wax dëgg yàlla gis leen. du ma jaaxle benn yoon. dama ci jàppale seen képp kàttan. te loolu rek am na solo. kaay bi nag ñëpp a ci war a jàpp. ndax di nga kilifa yi ma la wax ne doon nañ ci ñëw. waaye ñu bari seen jot moytu leen. waaye seen taxul seen i doom di ñëw nag. te nit ku ne lu sa bàyyi bëggoon nag fa mu doon jaar. boo nga xamee war nga faa jaar wuti la mu doon wuti. ndax danoo wuti dong. yow war ngaa wut la mu wut. ndax lu baax rek la. te lu baax du doy fii du doy fii. ñun nag booba léegi ñun ñu ngi. ku ñëw ñu dem. ñu dem boobu sax ñëpp gën a ñëw. léegi mu jëm ci wàllum loolu moo jëm ci wàllum barab bi ak li nga xam ne moom moo di soññ yi ci am mu nekk àjjuma ci ngoon ak alxames ci suba teel bi. waaw àjjuma suba gi dañuy jàng. waaw ak àjjuma ci ngoon. àjjuma ci ngoon. waaw boobu suba bi la suñu mën a koy joxoon ndigal. waaw ba ngoon ñun ñoo ko sopp rek def ko. dolli ko ci ngir bëgg mu gën a kii rek. léegi lu jëm ci wàllum barab bi taxawu bi ci wàllum seetal geeg bale meeg fompaat weer yu demee noonu liggéey boobu nan nga koy doxalee kan nga ci àndal. waaw loolu maa ngi ciy ànd ak Baye Serigne Niang. ak Jili Niang bi. Baye Serigne ci fobeere bi. benn maire yi bale jumaa ji. saa yu jot ñu ñëw jàppale woon fobeere weer yi ba mu set. baleel ma ba mu set. ak sama dong yi nekk ci kër gi. ñoo ma ciy jàppale ba mu set bi. waaw ndax ajuma jot bu ñu xëyee fi la ñuy ndékkee. ndékki fi la ñuy fekk. yaakaar naa suñ Jili Niang dana indi bu. suñ gën a puso. dana indi ñaari cafetière bu meew bu café. waaw ak bu. waaw bu ñu jàngee ba noppi rek la ca def ñi fi dañuy tasaare leen ko. ñu yóbbu kenn ko yóbbu nekkee si kër. ndeysaan ñii di ñëw di ay sët ñii ñëw di ay taal ñii ñëw di ay sopp. bu ñu gontaatee gis nga ko nii maam Daba Moussa moo fi indi warga wi. ñu fi daje woon gis nga ko ni ñu bëree woon. ñu daal di naan war daanu caa ñu tasaare ko. lii daal moo fi di. mooy programme bi. lan ngeen soxla ci loolu boo doon tey jii doon lancer appel wala message pour ñu dolli ko ci liggéey bi lan lay doon ci lu jëm fan. waaw li ma ci gën a bëgg. suñ ko war nañoo éventilé. waaw pour ci barab. ndax weñ ñi day bare yooyu. kon barab amul benn ventilo bu fi nekk. tàngoor waa ngi ñëw. xam nga loolu amoon na solo pour ñu def ko. waaw ci kër waaw ñaareel ma. ñu soññi gone yi. ñu mën a ñëw te moo alxuraan ñu ñëw. kenn ku ne la nga ci mën a jàng. nga jàng ko ci nga xam ne kaay lu tax surtout koor gi ñu jëm. koor gi day jafe lool. nit ñi génn sama classe bi. waaw bu ko defee. ñun ñëpp kenn ku ne ñëw. ñu taxawu kaay bi ba mu mel ni moom na war a mel. te ñaan yàlla nangul ñu ko te boole ko julli ñëpp. loolu daal moom bokkoon na ci suñuy bëgg-bëgg. saa bu ñu demee ba yàlla may leen ko te man la leen ko. ñi nga xam ne ñoom laa ko bokkali. waroon naa am xéewal yoo xam ne. dañ koy séddale ñoom kenn ku ne am ci loo yóbbaale si kër. loolu te yëkkatiwu leen sax. waaw war naa mën a. mun ci ñàkk saa su kaamil bi daal. waaw kenn ku ne la am sax noo jëndee waaye daal dañoo fàtte. waaw kon daal gisuma daal dañuy fàtte. wallaay ndeysaan. saa fi ñëw nit yooyu siyaare ba am solo. ak kan la fi waaye. waaw donc saa yoo dëgg la de. man kii nag yow sama mbéyam dëgg lay dee. xam nga. dëgg la tubaab daa nga ne ñu ne nga xam. waaw 28 personnes lañ. waaw. fii surtout suñu bopp waaye ëpp nañ 28 personnes. ëpp nañ ko. yu mën a la xool yoo xam ne war nañ ci taxaw kaay. wallaay suñu war naa am jot caay bi suñu bopp. waaw waaw. kon suñu mën a jógee ba léegi. waaw. su ñu jógee 40 ans ñu ngi nekkoon li nga nekkaat. amul kenn ku ci doole. waaw wala soppi rek. loolu baax. waaw dañuy fàttali suñ Modou Fadio. ku fi am étage. wala oto bu baax. ak loo fi mën di am. sa doole. sa xel sa njàmbaar mayuloo ko. dëgg la de. bu nangul suñ Sëñ Tuubaa doo ko am. wallaay ndeysaan. dana naa bëgg bopp dugg ci àll. yéene ma ko kenn. te muy waaye dëgg la. mënu si ko ñàkk. lu waaye am Sëñ Tuubaa la ko may. ba mu la ko may am na fu mu ko jaaral. ñii da koo jaarale seen i maam suñ Modou Fadio. ñii mu jaarale ko seen i maam du ma ci tudd kenn. dëgg la waaye ku la tee dugg ci àll ba. wax dëgg yàlla. fa mu tëdd war nga yëg ni tëdd na. ku la tee dugg ci àll bii. gori. daa nga yetti. daa nga def leneen ak leneen. te lépp ngi dox. nga xam ne du sa jàmbar. mag ñi fanaan yoo nelaw yënd ko ñoo nelaw. ñoo ko tax ñu taal ko nag. ñoo ko bari.
barab bi ah mooy dëgg sax de ah te mooy li war ah waaw di fàttali ko waay comme ñëpp war a taxaw barab bi mënuñoo ñëw ngeen nekkal leen fi ñoom it ngeen ñëw fi nekkal leen war a taxaw ñu war a taxaw tey mu nekk loo xam ne ma ne si ko dindi si sew na man loolu dama koy partage ko ndax wax dëgg yàlla dafa nekk loo xam ne si barab Sëñ Modou Faye moom la ñuy ci taxawu kon ñëpp ñi nga xam ne ñoo koy taxaw dañ leen war a jàppale waaye tamit taxawu leen ci ngir ñu mën a wóoyal liggéey bi ndaxte liggéey bi yéen bu ngeen fi nekkutoon kenn du ko doxal comme bu ngeen fi nekkee di ko doxal dañ leen ci war a taxawu mu jëm ci wàllum ventilo yi nga wax sànq wax dëgg yàlla ay ventilo lu mu gàtt gàtt war na mën a am ci biir barab bi bu ko defee même pour leen ñuy jàng mais ñu ñëw di ziar sax ñu ventilo yi di leen mën a kii koor gi tamit ni ko waxee ci soññ bi ak yu jëmee noonu xam naa li ñu dese ci waxtu bariwul léegi ñu war a mën a jeexal waxtaan wi waaye mënuñu koo jeexal suñu seex naa te ñëwuñ ci lu jëm ci wàllum ba tey dañu des ci biir barab bi wax nga sànq ay ñoom suñu siir yi ñoom man ba Boussa ak suñu galas Boussa ñoom ñooy indi ay xéwal pour yu jëm ci wàllum li nga xamante ni moo jëm ci wàllum barab bi pour ñu andi leen ay xéwal léegi muy la am solo loo xamante ni maa ngi gis léegi da nga am lu bëgg a dolli. waaw li ma ciy dolli mooy man fu ma demee gis barab bu rafet moom ak ku ma mën di tiim sama waa ji laa ko yéene. su ma fay su ma ko waroon daa jëndi ko daa ko daa jëndi. wala ndeysaan fu ma génnee nag di siyaare yi daa xool barab ba nam rafetee moom méngale ko sama waa ji. doon sama kàttan ak soo ci àggee nag moom lu ma ci mën daa ko def. foofu ma nag ne daa ñaaw. rafet na macha allah ndax melutoon nii te dox na ba agsi fii te li ko indi fii mën na koo paasale fii ndax àdduna du jërut tànk ginnaaw tànk kanam la yor surtout ko am ngërëma sëñ bi te dara xëy sotti ndax ñun ñii fi toog nii tey sa taat lañ te teewul kenn ku ne am nga yéene def ci moom am nga yéene jàngal ko alxuraan kon ñun ñu ngi sant yàlla bu baax a baax te ñu ngi waaw waaye nag dolli ko gën a taal. waaw jiir gi sax nañu. gën koo jekk-jekkal kon li ngay sàkku rek mooy que ni nit ñi di gën a teew ci kaamil bi waaye tamit ñu fexe ba defar barab bi ci wàllum jëm ci wàllum ay jumtuwaay ay ventilo ak yu demee noonu léegi suñu si ana lu jëm ci wàllum kaamil bi fii nga xamante ni moom ngeen koy jàngee muy fi ñu toog ci barab bi nii nga ci ànd ak sa ay donga ñu fàttali ne sax yow da ngay war daal di jàngale ànd ci ñoom seen ji nii ñëpp wax dëgg yàlla ñuy rafetlu seen teewaay bu baax a baax ci plateau bi léegi suñ bi xam naa mooy laaj bu mujj bi jëm ci wàllum barab bi ñuy jaare fa sax yëkkati li nga xam ne si moom moo di émission bi ndax sëriñ Bara muy xalifa Sëñ Modou Faye ma ndax di ngay faral di waxtaan ak moom ci bi pour gis ko soxla yi ñu mën ko taxaw déedéet man nag waxtaan ma ci di soxla ndax bu ci jotul ndax kon dana yomb pour ñu saafara loolu. kay taalibe yi rek def ngeen yàlla. ndax ñi koy dégg te toog ci ginnaaw te doon surtout Sëñ Modou Faye. waaw ay taalibe yi léegi te war nañoo defal Sëñ Modou Faye donte doon nañ def ñu dolli rek. waaw loolu rek gën wàll rek jox Moussa Ndiaga ne kaay monté woon. yomb na naa doonu ci dara. gisoo jarul daal muy àgg ci kilifa bi pour loolu mën a am. fii ñu toog nii rek am mbaar dafay waroon am mbaar mu baax moo xam ne. mu doon tawtooy wala muy ngelaw. fi mën a jàngi. ndax léeg-léeg muy ngelaw wala muy taw. ñu dugg ci biir mu tàng. yow wàllu kër waaw dëgg la jaar di wax dëgg yàlla wala ndeysaan kon message bi jàll na wax dëgg yàlla suñu seex naa li nga wax ni lu ñëpp mën a dégg lay wax dëgg yàlla rawatina li nga wax sànq sax ci mu jëm ci wàllum mbaar mi pour nit ñi bu ndee jàng bu dee taw ndaxte bu na xam ne ni Sénégal léeg-léeg muy waaw dëkk taw la te bu dee taw tamit bu fekkee yéen a ngi jàng du ngeen am fenn fu ngeen dugg ndax boo du ngeen dugg ci biir mu tàng kon message bi rek mooy ñu gën a jàppaat ci barab bi ndax ak léeg-léeg da nga am ay message yu particulier wala ay nit ñuy ñëw di leen nemmeeku ngir li nga yor barab bi ñuy ñëw di jëflante ak yow ci mel noonu. waaw loolu. ku mel ni sëñ Moussa Gueye. waaw waaw maa ngi ko doon fàtte moom de. dana ma yónnee ay parfum. yëkk si addi yaay ñu jox ma wax dëgg yàlla. ndeysaan loola diiru Baye Thierno ba mu si jógee ba léegi. mën na fukki at mu di fa. kon la tax mu ko doon defal Baye Thierno. saa bu ma joxee dama koy sotti. kam yónnee woon. ma jox ko xotti parfum ñu yutal. waaw mu yëkk si addi yaam su dee ñeenti téeméer bu dee juróom téeméer ba junni. ma daal ñu jox ma.
wax dëgg yàlla ñu ne dina amee leer ñi jël ko ci tubaarkaal macha allah suñu seexnaa waxtu wi jeex na bu fekkee daa am loo bëgg a dolli ci waxtaan loo xam ne fàtte woon nga ko te laajuma la ko wala loo xam ne si bëgg nga ko sànni comme message rek waaw góorgóorlu rek jàpp ci ndigali suñu borom yi tuubal yàlla te xam ne lépp yàlla sëñ Modou Faye mi ñu yàlla boole rek ñu jàpp ci moom bu baax a baax gën koo teg ci kaw ndax koo xam ne moom Sëñ Tuubaa tegoon na la fu kawe boo ko tegee fu kawe mu kawe boo ko tegul fu kawe mu kawe te borom ngërëmal yàlla nga topp ci ginnaawam di fa liggéeyal yaa koy defaroo waaye moom doo ci yàqu te moom defaru na ba noppi nag ndax rasul xaadima ko rasul la moo ko gërëm yéen dëgg moo ko gërëm yàlla kon ñu góorgóorlu yow nit maa ngi sant bu baax jërëjëf ñoo ko ñaanal fii nga toll at mu jot nga di ko gën a paase jërëjëf ñi fi teewit ak ñi fi teewoon ñëpp yàlla fa ci te defal ñu tëf ñi nga xam dañ koy taxaw bëgg ñoo dem fenn di wuti dara lañ am ña ngi ci jàpp sant yàlla bëgg nañ daal ñu ñaanal ñu amul wér duñ ko mën a taxaw ba garaw yàlla wàcc dogal ba ko nekk ñu yàlla gudd fan wér ànd ak barke maa ngi koy ñaanal sëti sëñ Modou Faye mooy yëpp di ko jiite sëñ Baara ñang mi nga xam ne mooy buntu kër sëñ Modou Faye mooy fay sa sëñ Modou Faye yëpp ball sa maam koy waaw ko sëñ Njaga Ñang suñu njiit suñu xalifa maam daam waaye bëgg daal ñëpp yàlla defal leen jàmm ak yàlla yow yàlla defal la ko amiin jërëjëf asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf suñu seex naa kàddu yi rafet na trop wax dëgg yàlla am nañ mbégte bu baax ñëwoon fii nga xam ne si moom moo di barab sëñ Modou Faye ma bi fekk si fi sëriñ Seexuna Ñaŋ ngir amoon moom waxtaan wu jëm ci wàllum barab bi ak liggéey bi waaye tamit ak gis nga li mu fi jot a waxtaan ci wàllum histoire ci sëñ Modou Faye ma ci ay kéemaanam ñuy am mbégte bu baax di gërëm ñi nga xam ne si ñëpp ñoom ñoo teewee liggéey bi sëñ ji ñoom ñaar sëñ ji yëpp ak sëñ Modou ak ñi nga xam ne si ñoom ñëpp teew nañ ci jotaay bi maa ngi gërëm bu baax sama ñaari cameraman yi nga xam ne si ñoo àndal woon ci liggéey bi sëñ Modou ak xaritam bi nga xamante ne moom mooy Mourtala ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant tamit mbokk Mouhamed wax nga dëgg Mouhamed ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant suñu Modou kon waaw waxtaan waa ngi noonu mbokk yi ñu doon seetaan ci Kër Ñang TV gërëm leen sant leen bu baax jox leen di daje beneen incha allah ci Kër Ñang TV jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh